Fils de De Gaulle Boy Niang numéro 2 di doomu Pikine tey nag ci champion bu mag boobu lañ bëgg a ñëw tënkal leen tuuti ci carrière am fan la jaar ba yegg si fii mu yegg si nii ñan la daan ñan ñoo ko daan ci diggante mbapat ak arène topp leen ñu ñëw ak yéen ak Authentique Prod. Boy Niang numéro 2 nag bokk ci mbër yi nga xamante ne ay intellectuel lañ ba tax na day feeñ lu bëri ci kàddoom lamb ji dab njàng mi ba mujj demini ko waral mu teg njàng mi ci suuf daal di continuer lamb ji loolu nag waral mu nekk champion bu mag a mag a mag a mag Boy Niang nag dugg ci lamb ji ci atum 2008 waaye nag lu jiitu muy bëre arène Boy Niang numéro 2 jaar na ci ay mbapat tënkal leen ci mbapat yi nga xamante ni Boy Niang numéro 2 jot na ci jaar Boy Niang numéro 2 raafal na mbapat yi daan am fii ci Pikine Boy Niang numéro 2 raafal na ci mbapat yi daan am foofu ca ginnaaw raay Boy Niang numéro 2 rafal na it ci mbapat yi nga xam ni mu ngi daan am foofu ca Caaroy ba mbapatu Géejawaay ji 72 heures bu Mbay Jëy Boy Niang numéro 2 bëri na ca mbapatu Ndey Njaay Tyson Boy Niang numéro 2 bëri na ca mbapatu Kayoor Boy Niang numéro 2 bëri na ca waaye it mbapat bi nga xamante ni moom la mujjee bëre doog a bëri arène mi ngi ko bëree woon fële ca Camp Caaroy muy mbapat bi nga xamante ni militaires yi ñoo ko organisé woon mu jël ko ginnaaw mbapat boobu ci la dugg ci arène Boy Niang numéro 2 nag ci mbapat yi nga xamante ni mi ngi daan am fii ci Pikine ci la bëree woon ba tase woon ak doomu ndayam xaritam di Ama Baldé ba mujj sax Boy Niang numéro 2 moo ko daanoon Boy Niang numéro 2 nag ni loolu saa yu koy fàttaliku day doon fierté boo xamante ni day xam ne Pikine yàgg nañu bokk ndey yàgg bokk baay yàgg mayante doole amoon rêve doon champion ci arène bi Boy Niang numéro 2 nag di nettali ni ginnaaw mbapat boobu ay fan lañ ci teg mu dem ziyaare ji ki nga xamante ni moo di Fallaye Baldé di papa ci Ama Baldé waaye Fallaye Baldé di ko xamal ni loolu nag ànduma ci bëgguma mukk ngay bëre ak Ama Baldé ndax sa papa yàgg naa ko yóbbu fu ne muy bëre ji kon nag bëgguma samay ñaari doom ñu di leen boole ñuy bëre Boy Niang numéro 2 nag ci loolu la jógee boobu ba tey bëreetul ak Ama Baldé ci mbapat waaye nag Boy Niang numéro 2 ginnaaw mbapat yi nga xam ne doon na ko bëre ci Pikine waaye ci mbapat yi nga xam ni doon na ko bëre ci Géejawaay ci la daje woon ak ki nga xamante ne moo di Lamine Golo bëre naak moom mbapat daal di koy daan Lamine Golo nag mooy coach bi nga xamante ne mooy coach bu école de lutte Balla Gaye waaye Boy Niang numéro 2 ci mbapatu 72 heures bu Mbay Jëy ci la daje woon ak Marley daal di koy daan waaye Boy Niang numéro 2 ci mbapatu Ndey Njaay Tyson ci la daje woon ak Pambaay daal di koy daan waaye Boy Niang numéro 2 ci mbapatu Kayoor ci la daje woon ak Fadab 2 daal di koy daan waaye nag Boy Niang numéro 2 ci mbapat bi nga xam ne moom la mujjee bëre foofu ca Camp Caaroy ci la daje woon ak Issa Pouye numéro 2 daal di koy daan daal di jël final bi ñëw ak yéen ci palmarèsu Boy Niang numéro 2 ci arène bi Boy Niang numéro 2 nag am na 18 combats ci arène bi waaye am na 14 victoire waaye am na 4 défaites ñëw ak yéen ci victoire yi nga xam ni moom la Boy Niang numéro 2 am ci arène bi Boy Niang numéro 2 premier combat mi ngi ko bëree le 26 octobre 2008 ak ku ñuy wax Modou Diouf waaye nag foofu dinañ fa taxaw tuuti numéro 2 nee na avance boobu ki ko indi woon mu ngi nekkoon benn xaritu papaam jóge woon Taïba bëggoon fa combat avance bi ci bés bi mu ñëwee mi ngi jóge woon Taïba nekkoon benn xaritu papaam waaye bi mu ñëwee daanaka écurie bi ña fa nekkoon ay ndaw lañu woon seen at sax matul woon pour ñu dugg arène waaye keroog moo jël responsabilité am daal di woo papaam ba mu ñëw mu ne ko jox ma avance bi ma dem bëri ji ko avance bi mi ngi tolloon ci 300 000 ñu avance ko 150 000 waaye nee na keroog bés boobu noonu kontaan na ndax mooy xaalisu arène bi mu njëkk a yëkkati teg ci loxo papaam Boy Niang numéro 2 nee na ci la fay location li ci des mu jënd ci ravitaillement indi ci kër gi mu nekkoon bés boo xam ni du ko fàtte mu waaye nag ñu fàttali leen premier combat bi nga xam ni moom la Boy Niang numéro 2 bëre ci arène bi combat boobu noonu Modou Lo bokkoon na ci ñu ñu tuddee woon bés boobu noonu waaye nag ci bés boobu noonu kii nga xamante ni moo di Laye Pythagore di ànd ak Modou Lo moo waroon bëre grand combat bi Boy Niang numéro 2 waroon bëre premier combat bi Boy Niang numéro 2 ni bés boobu mooy bés bi mu njëkk a gisanteeg Modou Lo bët ak bët bés boobu nag ci la Boy Niang 2 bëre premier combat am digganteem ak Modou Diouf daal di koy daan mu tombeek le 26 octobre 2008 bi mu ci jógee ci la bëreek Batista daal di koy daan muy le 26 février 2009 daal di bëreek Akon daal di koy daan le 1er mai 2009 Boy Niang numéro 2 daal di daan Mbis le 21 juin 2009 Boy Niang numéro 2 bëreek Brise de Mer daal di koy daan le 20 décembre 2009 Boy Niang numéro 2 daal di bëreek Pape Sène daal di koy daan le 21 juin Boy Niang numéro 2 daal di daan Dolph le 10 avril 2011 Boy Niang numéro 2 bëreek Sa Kajoor daal di koy daan le 2 juin 2011 Boy Niang numéro 2 bëreek Double Less numéro 2 daal di koy daan le 9 avril 2012 Boy Niang numéro 2 daan Baye Mandione le 23 février 2014 Boy Niang numéro 2 daan Garga Mbossé le 13 mars 2010 Boy Niang numéro 2 daan Gouye Gui le 5 mars 2017 Boy
Niang numéro 2 daan Sa Thiès le 11 mars 2018 Boy Niang numéro 2 daan Balla Gaye 2 le 1er janvier 2023 loolu nag mooy victoire yi nga xam ni moom la Boy Niang numéro 2 am ñu ñëw ak yéen ci défaite yi nga xam ni moom la Boy Niang 2 am. Boy Niang numéro 2 am na 4 défaites ñan ñoo ko daan Ama Neex moo daan Boy Niang numéro 2 le 27 février 2011 Sos moo daan Boy Niang 2 le 8 juillet 2012 Lac de Guiers 2 moo daan Boy Niang 2 le 13 juillet 2019 Tapha Tine moo daan Boy Niang 2 le 19 décembre 2021 Boy Niang numéro 2 nag war a jàkkaarloog Modou Lo le 1er janvier 2024 loolu nag mooy combat yi nga xam ni moom la Boy Niang numéro 2 jot a am ci arène bi. numéro 2 nag rêvam yëpp ci làmb mooy jàppale ay waajuram yi nga xam ni yàgg nañu di sonn ci moom. Boy Niang numéro 2 moo tax nee na keroog bi mu bëreeg Sa Thiès ba pare une semaine rek lañ ci teg mu daal di tuxu kër gi nga xamante ni moom la jëndal ay waajuram nee na nag dootul am bés bi nga xamante ni moo gën a neex bés boobu ndax loolu rek moo nekkoon rêvam ci làmb. Boy Niang numéro 2 nag nekk mbër bi nga xam ni saa bu jógee Pikine jóg bokk na ci mbër yi ëpp supporter ci arène bi saa bu jógee Pikine i Kotaaf tali bu bees tali bu mag Ridis ginnaaw raay cité 1 cité 2 Bataaru ñëpp jóg topp ci ginnaawam te naan ko càppaacoli gi. Boy Niang numéro 2 nag am ay qualité ci làmb moom nag moo nekk mbër bi nga xam ni ci làmb bokk na ci mbër yi gën a complet ndax bu feccee mu neex waaye it bu bëree mu neex. Boy Niang numéro 2 nekk mbër bi nga xamante ni qualité technique am wane na ko bu baax a baax ci làmb ji ndax mooy seul mbër bi nga xamante ni ci làmb ji dañuy faral di dégg ci kàddoom mu ni catu karaw ba catuwee fu ma ci jàpp damay bëri bëreem dëggal na ko ndax ay adversaire am kenn ku ci ne ni mu la daanee bokkul ak ni mu daanee sa morom. Boy Niang numéro 2 nag bokk ci mbër yi gën a am discipline ci làmb ji am na yar am na waa CNG sax nommé ko ambassadeur bi nga xamante ni mooy xeex wàllu violence ci làmb noonu it mu nekk ambassadeur ci XBET ñu toll nag mi ngi def ay publicité yu bari waaye nag loolu li ko may yaram tegginam discipline am professionnalisme bi nga xam ni moom lay dund ci côté làmb. Tey nag Boy Niang numéro 2 lañ leen indiloon foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ñu ñëw ak yéen ci palmarèsu beneen mbër ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi ngeen wax ñu ci commentaire yi ban lutteur ngeen bëgg ñu indi leen palmarèsam kon nag ba beneen yoon ak Authentique Prod. siiwal sa business ak Authentique Pro yow miy jaay wala liggéey bu mu mën a doon nga bëgg mu siiw léegi jokkool ak Authentique Pro defal la ci sa contact dugalal la ko ci seen page YouTube ak Authentique Pro daal dina yombal sa business.